seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. waaw alaaji ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di yokkaat sunu kóolute ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo ngi fii ci Waadaan ci bis bu sell bii nga xam ne la Serigne Touba joxoon sëñ Ahmadou Tasrif Sougou muy ñaar fukki fan ci weeru koor Serigne bi waxaloon ko boppam ne ko fu mu la mën a fekkati rek dee ko màggal bis boobu rek la ñuy wéyale njaboot gi yëpp di ko màggal fii ci Waadaan waaye tey ñu ñëw ci leeruk sëñ Mama Sougou gii di Serigne Ahmed sëñ Mama ko jur sëñ Ahmadou Tasrif moom daa neex a way lool moom sëñ Ahmed da nga naan sëñ Mama rek ni sëñ Ahmadou Tasrif daal ni Serigne Njére naar ba ca Waadaan mu am jom lool fii waajuram teg tànkam mu teg ko fi mooy bëgg Serigne Touba wóolu sëñ Touba yaakaar sëñ Touba sëñ Ahmed nag magam yi mu jàppale ñoom ñëpp ñu bennoo boo gisee sëñ Abdou Sakh mel na ni gis nga sëñ Ahmed boo gisee sëñ Abdou Salaam mel ni gis nga ko kon nag buñ ko fekkee fii ci béréb bii nga xamante ne ni mooy ab dalam ci fii ci Waadaan Sougou télévision bu mag bi ñëw tubaarikàlla macha allah danañ yëkkati sunu kàddu jëmale ko ci maamam ji sell ji Serigne Njére Waadaan sëñ Njére moo daan wax ku ma laal baax ku laal ki ma laal baax damaa laal Cheikh Ahmadou Bamba moo tax nii rek nga mën a mel Sougou fara gay ne doom ja du xar sët ba ca gënit day nuuru maam ja ci mbir sëñ Ahmadou Tasrif sa maam moom nan faye Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu bokkoon ak sëñ Modou Moussa Fall daan taalal sëriñ bi nekkoon ak sëriñ bi ba bis bi ci ittey sëriñ bi loolu la ko joxe muy bisub ñaar fukki fan ci koor kon sëñ Ahmad ñoo ngi lay jaajëfal di am mbégte sa jëmm ju sell ji di ñaan sëriñ Mama mu yàgg fi lool te ànd ko wér waaye di ñaan sëñ Ahmed yàlla na ngeen ko yàgg a woote ñu yàgg a wuyu si ci barkeb sa waajur wu tedd wi sëñ Ahmed sa waay du ñeewaayu keneen sa waay du xàccit jëm feneen desu legam dégam leneen sa dina doy na soppey Serigne Ahmed sa waay du ñeewaayu keneen sa waay du xàccit jëm feneen desu legam dégam leneen sa dina doy na xar sëñ Ahmed noo ngi taxaw fi sa gannaaw jublu la wan ñeneen gannaaw foo mën a jëm yóbbaale no yàlla ak sa barke no sëñ Ahmed noo ngi taxaw fi sa gannaaw jublu la wan ñeneen gannaaw foo mën a jëm yóbbaale no yàlla ak sa barke no noorun ala nooreyni sëñ Ahmadou Tasrif Sougou nam bëgge woon borom Touba moom yomb la roy sëñ Ahmed sa maam mbëkkum gërëm nga am gërëm fa yàlla sëñ Ahmadou Tasrif ku ko liggéeyal faw yàlla fay la kon ñu bokk déglu kàddu yi sëriñ bi sëriñ bi nee na a'uuzu billahi mina seytaani rajim noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp la ko dalee ci xalifa général Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ak xalifa Serigne Njére Waadaan muy Serigne Makhtar Sougou ak xalifa Serigne Ahmadou Tasrif muy Serigne Bamba ñuy nuyu sunu kilifa gi Serigne Mama sunu wayjur ak Serigne Ahmed di leen xamal ni bis bii ñuy def nii yàlla dogal na suñu maam ja sëñ Ahmadou Tasrif moo nekkoon ak ku tedd ki ci Ahmadou Bamba bis bi kon ku ne xam na ne ci làmmiñu sëriñ bi la jóge kon nag noo ngi ciy sant yàlla bu baax xam ne bis bi àdduna bépp xam na ko sëriñ Touba moo ko digaloon ci Ahmadou Tasrif njabootu sëñ Touba gi ñëpp dañu ñëw ci bés bi bokki taalibe yëpp a ngi ñëw ci bis bi te suba ba léegi daal noo ngi ñaan lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu jaamu yàlla gi ñu fi def yëpp yàlla na ko yàlla nangul
ndax loolu rek moom nañu sëriñ bi digal noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp di leen xamal ni xam naa kàddu yi du bari dañ ne woon nan am luñ ci leeral rek jërë ngeen jëf kon télévision bi sëñ Alaaji sëñ bi neen mi ngi leen sant baax jërë ngeen jëf ñoo ngi fiy siyaare soxna yin fi fekk yëpp di ñaan bis bi nii ñu ko teewe ren yàlla nañu ko teewe déwén lépp lu fi waaye di sàkku yàlla na nga ko am ndax bis bii kat la sëriñ bi waxoon sëñ Amadou Tasrif képp ku fi ñëw ku yéene ab sarax dana la teggi kon nag loolu jar na ñëw fi kon lu waay bëgg rek na ko fas ci bis bi ndax bis bi àtt na lépp jërëjëf sëñ Alaaji aouzu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki julli yi mbokki taalibe yi nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu ak te di leen baal ak di leen ñaanal sunu kàddu yi ñuy yëkkati yàlla na leen fekk ci jàmm bàyyi leen ci jàmm ak salaam barke sëriñ Jéeri Waadaan ñu bëggoon a ñëw présenter leen sunu cheikh bi ngay xam ne ni mooy cheikhu sëñ Mama Sougou mu sëñ Ahmadou Tasrif mu sëñ Jéeri Waadaan nu koy wax cheikh Adama Ñang mu jóge ba Thiès ñëw ci màggalu sëñ Ahmadou Tasrif fekk ci sangam ba sëriñ Mama Sougou waaw moom lañ leen bëgg présenter mu wax leen li nga xamante ne si mooy màggal gi wax leen li nga xamante ne si moo waral màggal gi waaw loolu lañ leen bëggoon a présenter Cheikh Adama Ñang mu sëñ Mama Sougou mu sëñ Ahmadou Tasrif bisimilah cheikh bi ñu ngi lay ziar. auzubillah bismillah inna waliyallah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba Serigne Mama Sougou jërëjëf Sougou Fara Naaru Waadaan mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te kenn ku ci nekk ñu koy jox wàccuwaayam di leen sargal di sargal suñu télé bii nga xam ni benn la ci kër sëñ Mama sëñ bi di leen ñaanal yàlla yëkkati seen télé bi mu def international waaw kontaan nañu lool ci seen teewaay bis bi nag li ko waral mooy Serigne Touba moo ko jox Cheikh Ahmadou Tasrif ndax moom sëñ Touba moo ko yar doomi sëñ Jéeri Waadaan la sëñ Touba yar ko téyel ko boppam xëy suba liggéeyloo ko garab gum ko doon fàkkaloo mu fàkkal ko ba garab gi fàkk bi yaatu ku tedd ki ñëw dugg ci biir fàkk bi wéeru ci garab gi jublu penku ni ko Ahmadu mu ni ko Mbàkke mu ni ko tey la ñaata fan ci koor gi mu ni ko tey la ñaar fukki fan mu ni ko kon suba la kumte mu ni ko waaw Mbàkke mu ni ko yàlla nee na bis bii fu mu la fekkati na nga ko teral waaye Ahmadu dinaa la ci defal lool mbindeef dootu la mën a yàqal yow ak koo àndal Ahmadu mu ni ko Mbàkke mu ni ko dinaa la ci defalaat lool dëkk boo nekk ku fa yor ab sarax xelam du la daj yow ak koo àndal Serigne Touba moo wax loolu Cheikh Ahmadou Tasrif ni ko nag yàlla nee na bis bii fu mu la fekkati teral ko ci kanamu Serigne Touba la ko njëkk a defee ba ko sëñ bi joxee ndigal ca la dugg biir njaareem jënd warga mbiskit lépp rek mu jënd lépp rek ñëw indi mag ñi yor xasida yi ñiy yor seeni kurus ñiy sikkar di tudd yàlla ba bët set at ma ca topp nag la ko tedd ki wane ginnaaw waaw mu koy continuer di ko def ba fii ñu toll nii ñu ngi koy ànd ak mbokki taalibe yi waaw ñu ngi koy ànd ak mbokki taalibe yi ñuy jóge fu ne waaw taalibe yaa ngi Espagne ñii nga Amérique ñii nga France ñii ngi fépp rek bis bii rek a leen ñor ñii ngi fii ci Sénégal te bis bii rek moo leen ñor ndax li mu doon ndigalu Serigne Touba waaw li mu doon ndigalu Serigne Touba fi mu ne boo xoolee Mbàkke kenn du ne Touba tey yëg ni bis bii mi ngi kii te tegoo fi sa tànk
waaw bu ngeen toogee ñëpp ngeen di gis ñëppay ñëw xalifa bu diisee dana yónnee doomam léegi la fi jóge kon nu ngi sant bu baax a baax di leen sant bu baax ci seen teewaay ak jàppale gu ngeen ñuy jàppale ci liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di sant mbokk taalibe yëpp jërë ngeen jëf. wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi nu sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi fii ci Touba Wadane ci ëttub Serigne Jéeri Wadane Sougou ëttub Serigne Ahmadou Tassirou Sougou ñu jàkkaarloo ku tedd di Serigne Abdou Salam Sougou di doom ci Serigne Mama waa daayira bi nga xamante ni ñoo bàyyeekoo Kouré bàyyeekoo ba Mbaawa ak Daaru Caam di soppee Serigne Salam ñu nekk fii ci dal bi nga xam ne suñuy mbokk lañ fi fekk suñu am di jàmm di waa Daaru Marnaan ci njiital soxna Maane ak soxna Amital ak ñi mu àndal ñëpp bàyyiwun kenn ak suñu waajur ak rakk yi di am mbégte bu baax a baax ci bis bi nga xam ne at yi yëpp suñu borom nga nuy dimbali suñu borom nga nuy dimbali ñu koy fekk ci at yu bëree bëri suñu borom def soxna Umul Taal mii sosoon fi addiyee joo xam ne da koy ànd ak ay soppeem ay dëkkandoom di waa Përi Ndiaye waa Kouré waa Mbaawa waa Daaru Caam ñëpp goña bàyyiwun kenn ñu agsi fii ci Serigne Abdou Salam Sougou bi ñu ko fi indi nag ay at ca ginnaaw mu néewoon lool ci saayir Serigne Abdou Salam ñaanaloon ci soxna Umul ñaan goo xam ne booba ak léegi saa yun egsee rek dana fawxa la nu defoon kon ñu mën caa xamee ni Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am te bis bii Serigne Touba ko yëkkati woon jox ci ndigal Serigne Ahmadou Tassirou Sougou ni ko tey la ñaata fan ci weeru koor mu ne ko tey la ñaar fukki fan mu ne ko jox naa la ci ndigal saa yu accepté na nga koy màggal boobaak léegi nag ay doomam ay sëtam ñëpp taxaw ci ñu jàkkaarloog Serigne Abdou Salam Sougou mii nga xam ni bis bi saa yu jàllee ba ci suba rek ca lay tàmbalee soññee bis bi ngir xam daraja ji nga xam ni moom la bis bi am kon Serigne Abdou Salam dañuy gàttal kàddu yi ngir yitte yi ak waxtu wi fi mu toll ak waxtu koor wi ñu war a egg ci Serigne Mama def siyaar bi nga xam ne dañ ko daan def ci at yi yëpp kon daal Serigne soxna Umul mi ngi lay dagaanaat ci addiye ji nga xam ne mi ngi la koy defal te li ma wax Serigne Mama léegi ci jataay bi nu jógee Sougou da ngeen a neex a fekk si ndax li nga xam ne moom laa sawar ci ab Serigne bu ma ko dee fekk ci bisam mooy bu nu ñëwee duñ ko fekk muy tëjee ko tijjeeku danaan fàng ci ëtt ba rek ñëpp di ko fekk te loolu ñun dañ koo xam ci yéen miin ko ci seen jataay bi moo tax ñu sawar ci lool man nag ci sama kàddu bopp sa waajur wa Serigne Mama daa jàpp ci sab loxo jàpp ci sama loxo ci Touba ni ma sa kóllëre ak Serigne Abdou Salam Sougou na ngeen ko jàpp yéen ñaar boobaak léegeet nga jàpp ko ma jàpp ko yàlla na ko suñu borom gën a téyel kon ñoo ngi sant mbooleem ku nu fekk ci jataay bi di sant suñu mbokki Daaru Manaan yi nga xam ne yàlla dogal na jataay bi ñu defee ko fii ci seen biir daara soxna Maane ak ñi nga àndal ñëpp suñu yaay yi suñu rakk yi fi fekk liggéey bii ngeen di liggéeyal Serigne Jéeri yàlla na ko suñu borom ful yokk ko ba ñu dem ba kenn ku ni am fi say pàkk yoo xamante ni da nga ko fi di dundal kon ñoo ngi wàcce suñu kàddu foofu di wax asalaamaaleykum wax naa ko wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon soxna Umul nag yéenam dafa bari ci kàddu yi may wax ngir ñi nu àndal ñëpp waaye ku dégg ni ma waxee xam nga ne wax ji ku ni dugg nga ci lim nag boo ko defee da ngay juum waaye su ma nee ñëpp rek baatum ñëpp yóbbaale na ñëpp ndax ñun ñi fi nekk ñun ñëpp Serigne Touba la ñu yaakaar te Serigne Ahmadou Tafsiri moo woote bis bi ñun ñëpp ñëw nañ yàlla na suñu borom gàttandul nu boppam yàlla defal nu aw yiw ba nga xamante ni li nga xamante ni moo nu fi indi daal ñu dajee ak moom ñoo ngi jégalu ci kàddu yi nag ndonga li doon wax ndonga lu xeebu la lu ciy baax rek sunu borom la lu ci dëng ki doon wax moo matut asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Abdou Salam Sougou mi nag di ko ñaanal nag fan wu gudd ak wér gu yaram ak baayam bi ci biir néeg bi may sant nag suñ mbokki Daaru Manaan yëpp ndax ku ne xam na ne waa kër borom daaru lañ waa kër Cheikh Awa Balla lañ waaye nag soppee sëñ Jéeri lañu di soppee sëñ Amadou Tafsir Sougou di soppee jëmm ji toog di sëñ Abdou Salam Sougou ndax moo fa ñëw moo ko defal boppam ñun waa kër sëñ Jéeri ñu mënuñu dara bu nee nañ nag peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ñooñu tëj waa Daaru Manaan buñ mënee jëndu nag fii di fi andi ay téeméeri junni waa Daaru Manaan a tax di bàyyi fa di waa kër borom Daaru Musti ñu di leen ñaanal dërëm buñ ci def ren yàlla nañ ko def bu déwénee bu ci ëpp ñoo sama mag yi ñu ko àndal ñëpp waxe woon naa ko fii daaw maa ngi ko fi waxaak ren di leen ñaanal yéen waa télé bi yéen it ngeen fekke ko ay déwéni déwén sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ci barke Serigne Touba. rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbooloo mi teew fii sëñ Salam mi ngi leen di nuyu
te di leen ziar di jiital si nuyoo bi nag soxna Umul mii nga xam ne moo del si di jébbalewaat lii nga xam ne yàgg na koo jébbale at mu jot mu koy ànd ak sëriñ bi te it jàngat bi ñu si def mooy at mu jot day yokk loolu nag day màndargaal ne sëriñ Jéeri amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ndax yaakaar naa mbooloo mi daw toll nii te tey ku gis mbooloo mi ak seen pastéef xam ne liggéey bi ñor na sëriñ bi lool ba tax na mi ngi leen siy sant bu baax di leen si gërëm di wax na nag lii defaloo leen ko ko sëriñ Jéeri Wadane ngeen ko defal ndax bis bii sëriñ Touba moo woo maamam Cheikh Ahmadou Tasrif ba mu ñëw mu ne ko Ahmadou Tasrif mu ne ko sugu mu ne ko tey la lan si weer wi mu ne ko tey la 20 fukki fan mu ne ko jox naa la si ndigal bis bii bu ñëwatee na nga koy màggal yow ak koo àndal daan na ko nag dinaa la si defal loo xam ne mbindeef mu ne la koo yàqal yow ak koo àndal kon képp koo xam ne si soppeeb sëñ Ahmadou Tasrif nga waxi sëriñ Touba jooj tàbbi nga sax te waxi sëñ Touba kat oyofut si ñun wax ju diis la ndax lu mu ñu mas a wax teg na ci suñu bët kon sëñ bi mi ngi sant liggéey bii nga xam ne si moom la soxna Umul def fii te di ko ñaanal mu gën koy jekku ba nga xam ne si màggal bu ñëwatee ay sooy lay yanu di ko indi mu ànd ak ay teraanga yu yaatu di leen xamal ne di dalal seen xel ne liggéey bi nangu na ko Serigne Moustahine Mbacké moo ñëw noonu ngi toog nii kon soxna Umul na sax xel dal bu baax a baax te xam ne ñooñu kat ku leen lebal am na nu pay waaw Serigne Saliou doon na wax naan man liggéeyal Sëñ Tuubaa du ma si yërëm kenn ndax ki niy jëfal daa amuk pay te loolu mooy li nga xam ne si moo am solo te bis bii képp koo xam ne si ñëw na fi jaayante fi si xel mu sell ak jikko ju rafet ak bi yar ak taalube ak i teggin da ngay yokk ba yokk bu bés bi del si waatee da nga gis sa bopp yokkute koo xam ne si bu ñëpp yi teg bët lay doon kon maanaam liggéey bi sëñ bi mi ngi leen siy ñaanal bu baax a baax di leen wax maanaam jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi ñu ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal bu baax sa taxawaay bi rafet na lool xooloo suñu lenn lu maanaam sa maam yi moo tax nga war a teew fii tey waaye da nga xam ne bis bi sa bis la ndax yaa ko moom kenn gënu laa yee ci sëriñ Jéeri ndax sëñ Jéeri dañ see saf sap sa ndey sëñ Jéeri sa baay sëñ baay kon bis bi yaa ko moom ñun dañ lay dalal rek di la ko gunge waaye loo fi bëgg rek mun neex na la di sàkku na nga ñaanal mbokk taal bi soxna mu taal bi at waa Daaru Manaan gee ñoom ñëpp nga ñaanal leen gis ngeen luñ def ci bis bi ndax sëñ bi xam na ci dara si suba ba tey noppalooguñ nit ñaa ngi di ko génn kenn ku ci ne di indi say taraanga yu bari ba ci soxna mu taal mi la ci mujjee ñëw gis nga ko nii chaque année nii la koy doxalee te du ci wàññeeku dara nag da koy yokk kon Mbàkke ñaanal leen li ma waxoon léegi nag soxna Kunta Mbàkke laa lay wax màggal gi sa maam a ko joxe kan la ko jox sa maam Sëñ Amadu Tasrif bu jegee seenub sag la su yokkoo seenub sag la ndax Sëñ Tuubaa mooy fépp kon bu yokk bu jëmee kanam ñun ñëpp ñoo koy ànd sagoo ndax Sëñ Tuubaa nu ko jox te loolu la ñuy sàkku saatu ne mu jëm kanam kon ñaanal màggal gi jëm kanam kon bis baa ngi noonu jërëjëf waaw kilifa du ñëw nga koy kii dama doon dala waaye sëñ bi sant naa leen de lii ngeen ne na jëm kanam bu leen ko wàññi màggal gi Sëñ Tuubaa ko joxe ci làmmiñam te lu ci waay def bu déwee ne da nga defaat lu ko ëpp nekkul lu nu for nekkul lu nu xëy def nekkul lu nu xëy rek lu nekk suñu xel Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la suñu borom jox lépp moo digle màggal gi kon bis baa ngi noonu dee na di ñaanal yéen ñëpp ngeen dund téeméeri at di wax na nag ngeen fonkal ma sama taalibe yi ndaw yi ñii xeeb ma leen na ma leen fonkal an mu jot gis naa ne dañuy teew an mu jot ñoom dañuy teew kon fonkal ma leen dégg nga bàyyi naa leen xel sama xol a ngi si ñoom ñaanal naa leen xooluma si ñoom dara
te incha allah lu ma am danaa ko bokk ak ñoom jërëjëf ngeen nag xaar ndogu nag yéen ñëpp ngeen ndogu. seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu kenn ku nit turam ak santam di dog ngant ci kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanam sëriñ bi waaye day ay kaddu yoo xam ni kaddu yu ndigal la yu bàyyeekoo ci soxna Umul Taal mi nga xam ni moo ànd ak soppe yi ñëw fii ci Touba Wadane ci ñu yëkkatee kaddu fii ci kër Serigne Mamma ñu jàkkaarloo doomam Serigne Serigne Abdou Rachakh xam naa xam ko ëpp mooy tax ñuy fàtt ci tur yi waaye jaxasoo nañ moom ak moom lool Serigne bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla suñu borom guddal saw fan te wéral say cër dellu di ko ñaanal Serigne Abdou Salam mi nga xam ni yaa ngi moom a ànd nekk fii ci kër Serigne bi di liggéeyal Serigne Mamma mbooloo mi toog nag ñi ngi ànd ak soxna Umul Taal ak soxna yaa Awa Diop di sab soppe ca Touba Përi Ndiaye ak ñi mu àndal ñu bàyyeekoo fa ànd ak ay soppeem ak mboolem tund wa bàyyeekoo ci Daaru Caam ba Mbaawo ba Goña bàyyiwul kenn xam naa su ma limee ñooñu rek da nga mën a yóbbaale ñi ci des ndax sab tànk gëju fa te saa yoo fa ñëwee lu mu gàtt-gàtt da ngay ànd ak say soppe wër soppe yi kon loolu daal ñu ngi la koy seedeel xam naa nag jataay bi duñ ko guddal lool ndax waxtu wi dafa xaw a sori ba pare ñu war a egg ci sëriñ bi kon soxna Umul mi ngi lay sàkku ay ñaan ci muraake mii nga xam ni ay ati at mi ngi ko fiy indi ngeen dagaanaloon ko ci seen maam sëñ Ahmadou Tasrif xamal ko ni ko day yokk waaye du dellu ginnaaw te yokk googoot mbooleem ku fi ne rek gis nga ko ñun de ban dalee ànd ak moom ak tey saa yuñ fi ñëwee jataay bi ak yokkute rek lan fiy gis kon daal loolu soxna si mu ni ngeen gën ko koo feddlil ba nii nu koy defee saa yuñ fi del siwaatee ñu amee nu ko raw soxna yaa Awa Diop it mi ngi moom it di la nuyu bu baax di la siyaar di am mbégte ci yow lool nemmeeku gi nga xam ni saa yoo egsee ca tund wa da nga dagg sa yitte ñëw ca dëkk ba siyaare ko ànd ak mbokki taalibe yam fa nekkal moom it nee na mi ngi dagaan ci sa barkeb maam barkeb bis bi nga xam ne Serigne Touba moo ko digaloon sa maam ñu koy jox ko ci ndigal ngir mu koy taxawu boobaak léegi seeni waajur nekk ci ba agsi ci yéen it ngeen ànd ko ak ñoom ànd googu ngeen ko ànd ak ñoom it yàlla na ko suñu borom yàggal te lépp loo leen xam si moom ngeen ci namm rek suñu borom defal leen ko kon daal kaddu yi xam naa ni niñ ko waxee ci suñu biir rek ci suñu biiri kaddu dañ koy gàttal ngir temps bi waaye li nekk ci suñu xel ak li ñu xam ci liggéey bi yokkute gi ëpp na li ni wax kon kaddu yi daal dañ koy gàttal di siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp di dox ngant ñëpp ci kaddu yi lépp ci lu ci dëng rek nanu xam ni ki doon wax moo matut sunu borom moo matale yàlla na mottali kaddu yi ci borom xel yi ñu ngi siyaare ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen jox seenu nuyoo bu baax a baax a baax di leen xamal ne am nañ mbégte lool ci seen teewaay bii nga xam ne lenn waralu ko lu dul bëgg Wadane bëgg njabootu sëriñ Jéeri Wadane bëgg njabootu sëriñ Ahmad Tasrif loolu doo nga ko waral kon nag boo leen ñëwee di ñu siyaar ngir bis bi nga xamee ne moom la ñu bokk muy bisub Seex Ahmad Tasrif nga xam ne sëriñ Touba moo ko jox sëriñ Ahmad Tasrif ne ko dinaa la ci defal ba ku yëkkatib sarax xelam dootu leen daj yéen ak koo leen àndal ne ko Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko dinaa la defal ba dëkk boo nekkati mbindeef du leen mën a yàqal yéen ak koo leen àndal kon nag boo leen ñëwee di ñu ci siyaar suñu xel da ciy dal rafet nañ jot ne lépp loo leen bëgg fas ko suñ borom dina leen ko defal ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala waaw di nuyu nag soxna Mul ak ñim àndal muy yim fiy indi
ñu ngi ko si nuyu bu baax a baax di nuyu fa ngeen jógee muy waa dëkk yooyu yëpp waaw di nuyu tamit soppee Sëriñ Abdou Rassakh Sougou yi te soxna Awa Diop jiite ko maa ngi koy nuyu bu baax soxna Awa tiraanga yee moo ko fi indi kon moom maa ngi koy nuyu baax ak mboolem soppa ya yam ak mboolem waa fa mu jógee ñëpp daal maa ngi leen di jox sama nuyoo di leen ñaanal ba lépp loo xamee ne bëgg nañ ko suñ borom jox leen ko noonu laa koy ñaanale tamit soxna mul ak moom tamit fa mu jógee ndax soxna mul Waadaan la dëkk soxna mul Sougou lañ ko tudde te soxna mul Sougou mi ngi ko tudde doomi Sëriñ Ahmad Tatrif la kon kooku Waadaan la dëkk bu àndeen mbooloo ñëw Waadaan wàcc na kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom tamit lépp loo xamee ne bëgg na ko rek suñ borom defal ko ko am nañ mbégte loolu nag soxna Awa ñu ngi lay ñaanal yow tamit bu baax a baax sax màggal tey tiraanga day ñëw te loola la ko waral mooy maanaam bëgg goo bëgg Waadaan dong moo ko waral loolu nag gis nañ ko kalaame na ak Sëriñ Jéeri ak Sëriñ Ahmad Tatrif ba loo def ren bu déwénee yàlla na def lu ko ëpp si doole Sëriñ Jéeri Waadaan te noonu lay amee incha allahu rabbi loo fi def ren rek di nga ko defa di nga mën lu ko ëpp waaw ndax Sëriñ Ahmad Tatrif mën na ko Sëriñ Jéeri mën na ko Sëriñ Tuubaa mën na ko kon nag kalaame na la dénk nañ la Sëriñ Tuubaa dénk nañ la Sëriñ Jéeri dénk nañ la Sëriñ Ahmad Tatrif wasalaamaaleykum di nuyu tamit sama mbokk yi toog Sëriñ Abdou Rassakh Sarr ñoom ak Sëriñ Taqayow ak Sëriñ Baara ñu dëkk Sagata di samay xarit di samay wóodare ñëw teew yam si lii kon maa ngi leen di nuyu di do ay sang yu baax maa ngi leen di nuyu baax a baax waaw kon daal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp rafetlu naa daal jataay bi ni ngeen ko defee waaw kay am naa mbégte lool jërë ngeen jëf. C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu